auzu billahi mina shaytaani rajim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ci turu ay kilifaam Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou mu fi nekk Serigne Touba, ci turu kilifaam Serigne Sidi Abdoulaye, ci turu kilifaam Serigne Cheikh moom Serigne Sadi. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou wax ni mi ngi am tiis ak naqar ci rakkam ju baax ji di Serigne Moustapha moom Serigne Saliou suñ borom dogal mu jiitu ko. nee na mi ngi sàkku ci ñëpp ñaanal Serigne Moustapha moom Serigne Saliou yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana te dolli ko njëggal. bu ko mën mooy génneel boppam waxal boppam ba mu ci amee gànt yebal na noonu ñu wax ko. nee na mi ngi koy jaal Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, waaye di ko jaal mboolem umma islam yi bépp, di ko jaal mboolem koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, waaye di ko jaal askanu murit gépp, waaye askanu Sénégal rawatina askanu Mbakol. Serigne Cheikh nag xam la ne képp ku yaakaar Serigne Souhaïbou na nga xam ne tey jii ñàkk nga loo xamante ni kenn bu mag la woon ci kër Serigne Souhaïbou kër Serigne Laat, waaye muy yoonu murit. nee na mi ngi ñaan ñëpp defal ko ay fiddaaw yu wóor. julli gi Serigne Souhaïbou digle ci téere bi nee na muy ñetti fan yi njëkk ci bàmmeel. nee na képp kuy tari bu Serigne Souhaïbou Mbacké wala nga yeb julli te mën ko nga defal ko Serigne Moustapha Serigne Saliou. la ca des nag nee na képp ku ko yaakaar te yaakaar Serigne Souhaïbou nee na nga nekk ca liggéey bi te ànd ko njabootu Serigne Saliou, muy magam muy léppam di Serigne Mountakha jox ko ndigal, waaye nag Serigne Moustapha dara tam ñu bokk ndey, ñoom ñaar ñu bokk lépp. kon nag ndigal laa ngi noonu képp ku yaakaar Serigne Cheikh rek Serigne Moustapha des na ko waajal bu subaa ñëpp nañ àndoon dem ci liggéey ba. te fu ci waaye nekkee ci daara Serigne Touba yi waaye rawatina daara Serigne Souhaïbou yi di ay jàkka wala ay daara alxuraan ñu defal koy kaamil, defal koy istighfar te ñaanal ko ak njëggal, ndax ñoo bokk lépp. te mel na ne tey jii bu Serigne Souhaïbou bi doon dund moo ko war a taxaw, waaye mel na ne bu Serigne Abdoulaye doon dund moo ko taxaw, te Serigne Cheikh mooy seen rakkale seen lépp. kon nag ñu ngi ñaan yàlla yàggal ko fi wéral ko. man Serigne Khadim maay jotali kàddu yi di dalal xel ñëpp te di leen xamal ne li dal ci suñu kaw muy Serigne Moustapha lu métti ci noonu la, lu métti ci njaboot gépp la, lu métti askan mu lépp lu rawatina ci Serigne Souhaïbou Serigne Abdoulaye. lii laa doon naa ko leeral ngir ku ci am ñoom nga xam ne lii la, waaye Serigne bi mu ngi ci jàmm, mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah.